Right, once again, we are back here at Gambia Sport News, usually sponsored by Ping Money. We enjoy a roundup of Gambian players. We have been active yesterday, Sunday on the 4th of August, officially sponsored by Ping Money. Ping, we use 1 million of Khalid Fisibini in Gambia. Si walu ni cash power cash mon cash lepp nga xamne so la ngeen ko nekk bitim rew ni kam tuuti ben dañu dem fofu ci bi li dem ak Croatia ñu xol Gambian superstar bi ki di Abdoulaye Sagnang Bambalay mu nga xamne def na li debutam ak li di clubam bu bes bi ñi di Manchester Spread fofu ci bi li dem ak Croatia mom mi di Bambalay nekk na ndaw lu nga xamne gis nañ ni ci debutam bi skona li di winning goal bu nga xamne nak club bi win nako 2 goals to am 1 fofu ci bi li dem ak mom mi di Bambalay nekk na ndaw lu nga xamne sax amna li di am recommendation bu nga xamné gis nañ fo baax ko na player bi ki di Ivan Rakitic mom nak contenté la amone ci performance bu xamné ki di Bambalay woné nako fofu ci bi di Croatia kon nak Bambalay mu ci takay wour jamono bi ci walu di carrière ci li di fu ñu dem xoli ki di Rashid Ndiaye Rashid nek fo ma Gambia on a 20 superstar player bi mu nga xamné jamono bi mu ngi fofu ci bi di Latvia mom mi di Rashid Ndiaye mo nek ndaw lu nga xamné mu gis nañ ni mu ngi def li di man manam bu baax ak li di club am ni di RS RFS fofu ci bi li di ma Latvia vers Liga bi round 25 mom mi di Rashid Ndiaye mu ngi woné li di man manam fofu ci bi di pitch bi jamono bu xamné club bi win nañ di 5 goals to 1 mom mi di Rashid Ndiaye mu continue li di good form mu nga xamné rek mu ko am ak li di club am bi fofu ci bi li di ma Latvia jamono bi mom mi di Rashid Ndiaye dimbal li club am bi nga xamné ñu ñoo tapagu li di league bi ci 62 points ak li di gaming hand fofu ci bi li di ma Latvia mom mi di Rashid Ndiaye nek top player bu nga xamné jamono bi sa gis nañ club am ñu ci am Europa Conference League qualification mu nga xamné mu ngi dem jamono bi mom Rashid Ndiaye ak team am bi dañ wara play on Thursday fofu ci bi li di no that Gambian superstar another former Gambia on a 20 player nga xamné Rissen Nick son nañ sax ki di am John Macky Sall muy Gambian head coach bi oyon na ko ci national ama team bi moy ki di Mohamedou Ama Badio mu nekkal ndaw lu nga xamné jamono bi gis nañ ko mu play a very crucial role ak les DAC 1904 si win 2 goals to 0 bu nga xamné nak ni club bi ama win nako fofu ci bi li di am Slovakia si round ama 2 mom mi di am Badio gis nañ nak muy contribute ci midfield mu nekk a vital player bu nga xamné mu ngi help li team bi di scioli di victory ben day won nañ defé na man bu wax bu nga xamné nak ni club bi win na si ama 3 goals ama 2-0 té nak né ndaw li nekkal ndaw lu nga xamné jamono bi hero la té nak né mu ngi def li di man manam fofu ci club bobu nga xamné rek ni mu ngi fofu ci bir li di ma Slovakia si Nika Liga round ama 2 ñomit ñoo nekk second si ama league bi fofu ci bir li di Slovakia holi ki di Ibrahima Koli Ibrahima Koli you can come ki di Ibol mu nekkal ndaw lu nga xamné rek mu ngi fofu ci bir li di ma Young Boys mom bi di Ibrahima Koli mom ki son nañ ko mu nekk ci action ci Young Boys ci tout drop nga xamné rek ni am nañ ko sen digënté ak ñi di ama FC Zurich fofu ci bir di Super Liga bi fofu ci bir li di ma Switzerland mom mi di ama Ibrahima Koli gis na solid performance nga xamné woné nako Demba fofu ci bir li di ama Swedish ama league bi fofu ci bir li di Switzerland ba tax nak gis nañ ni mom nek na ndaw lu nga xamné rek né nek na ko nga xamné ol nañ ko bu baax fofu ci bir li di club bobu non be jamono bi gis nañ ni tout drop nga xamné rek am nañ ko sun digënté ak ñi di Zurich gis nañ ci di Ibrahima Koli e boy woné fa li di man man ak talent fofu ci bir li di Switzerland fuñu danelé rek moy fofu ci bir li Slovakia second division bi ci round tour bi amé Gambian player ki di Basirou Badji mu nek ndaw lu nga xamni baye ko ci beñ bi mom mi di Basirou baye ko ci beñ bi ci Jalina B team bi bu nga xamni nak ne am nañ 3 goals to 0 bi won bi nek sun digënté ak ñi sam mori fofu ci bir li dem Slovakia mom mi di ama Badji nek ndaw lu nga xamni nak ci 6th minute bi ci la score li di second goal bu nga xamni nak ne mom la team la ñi dem Jalina am fofu ci bir li di Slovakia team bi nak win li di 3 goals to 0 bentay ñu gis ndaw li nek ndaw lu nga xamni moy woné na li di man manam ci bir li bi bentay mu li di goal kon nak ñu am li di Gambian players yu xamne jamono bi ñu ngi def sen man man ñu ngi play li di football week in week out jamono bu nga xamne li c'est very good for Gambian football jamono ñu ngi wajal li di Africa Cup Nation qualifier fofu ci bir li di Morocco next month Cameroon ak ñi di ama Tunisia ben tay tamit di wajal tamit di World Cup qualifier round ci fi ci bir li di ama rewmi kon nak li la gën amalon ci ama updates on Sunday player yu nga xamne rek ne ñu ngi won in action ak sen club yi fofu ci bir li di ama Europe.
$20 li programme rek moy ñi di ping money ñu gëna wuur ci walu di yone xaliss feasibility am réew mi bu féké crédit la bu féké cash flow la bu féké xaliss la li yëm ngeen ko yone feasibility am réew bi mu ngi ni yone nek fofu ci bitim réew yone ko true garantie GT bank feasibility am réew mi mu ngi ko yone tamit ci période de change nga xamne rek am nañ ko feasibility am réew mi lolé mëna def rek moy dem nañ sen app bi www.pingmoney.co su boba rek ñu xam lepp lu nga xam rek ping money ñu koy def feasibility de ma rew mi sen bankage ñu gëna yaatu fofu ci bi li de ma bitim rew kon nak thank you very much ping money for always supporting the Gambia sport news ñu jox leen another update inshallah on our Gambian players ñu nga xam ñu active fofu ci bi li de ma Europe dinañ jox mo update on ci na bas nga xam ni wara daw tay fofu ci bi li de